Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy direct téeméeri fan yi nga xamante ne rek ab rupture la ginnaaw nag bi ci kii di Alioune Tine yëkkatee ay kàddum la mu daal di xam ne rek mooy ab président boo xamante ne rek dafa daal di démissionné ci partem waaye nag daal dinay wane lii di ab leadership ak charismatique dëgg nag ginnaaw rek jëf ji nga xamante ne rek kii di président di Ousmane Sonko nekk premier ministre bu Sénégal daal dina koy def nag ak énergie mu nekk mbir moo xamante ne daal lam ci daal di gis moo di ab rupture dëggantaan njaay ci mbir mu nu mel nag la mu daal di xam ne rek mooy liggéey bi nag daal dinay door waaye xaritoo bi nga xamante ne rek dox na ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dafa mel ni rek ñoom ñaar ab yëg-yëg dëgg la ndax kenn ku ci nekk rek moom ngay santi sa morom ne na nag yëf yi da koy daal di fàttali kaddu yi nga xamante ne rek Mamadou Dia yëkkati woon na ko ginnaaw bu mu génnee prison ginnaaw bu mu amee nag lii di admiration bu mët sëkk ci ki nga xamante ne rek moom mooy Senghor ne na nag moom ci jëmi boppam nekkoon na ab Baye Fallam di ko tarbiyu waaye en bi nga xamante ne rek jamono ji Senghor moom moo ko daal di am moo ko yóbbu woon nag ca ndugu siin ndax kii di Mamadou Dia nekkoon na nit koo xamante ne rek nitu dëgg la waaye nekkoon na koo xamante ne rek ku ànd ak enseignement la nit koo xamante ne rek ku mënoon a joxe leçon la ci langum politique kii di Bassirou Diomaye Faye nag nekk na président boo xamante ne rek bu efficace ndax léppam ci tekk ak tey la ko daal di am ne na nag guerre bi nga xamante ne rek ñenn ñi ñu ngi koy bëgg ci seen diggante rawatina nag ñenn ci député yi ndax kii di Ousmane Sonko nag li ñeel li nga xamante ne moom mooy règlement intérieur bu assemblée nationale ñu réglé ko nag sans bruit mbir mu nu mel nee na nag mu ngi na guléet ci bit réew mi ab président boo xamante ne rek dafay daal di réglé lépp nag ci tekkaaral te benn bruit amut nee na daal dëgg rupture daal dinay am nee na nag révision contrat yi nga xamante ne rek war nañ koo ceytuwaat ci anam boo xamante ne rek anam bu mucc ay bu la mu bañ a am xàcc ak senn bu ko defee rek réew bi dina am naataange waaye nag dina dem ci réew yoo xam dina mel ni réew boo xamante ne rek lii di nationalisation ak lépp luy ressource nag dinañu ko fas yéene nag càmbaraat xoolaat contrat yi bu ko defee rek ñu mën a liggéey bu mucc ay def dialogue boo xamante ne rek dialogue bu amul stress lay doon leen rupture nag bu ñu ko waxee rek passé moo taxoon waaye ginnaaw impôt yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy proposé yenn entreprise yi nga xamante ne rek mosuñ ko woon fay kii di président de la république di Bassirou Diomaye Faye daal dinay évoqué loi boo xamante ne loi principe dëgg la bu ko defee rek ñu mën cee xalaat ngir fay nag yenn impôt yi mu nekk réflexion boo xamante ne rek daal dina koy avouer ak tranquillité bu mat sëkk mu mel ni rek kii di Bassirou Diomaye Faye nag tànk yi nga xamante ne rek daal dina koy sumb amul kenn koo xamante ne tey ji rek mën nga koo contesté maanaam daal mën nga koo dàq ndax nag pédagogie dëgg rek lay waxee ne na moom daal mën na assurer que ne président ci jëmi boppam leçon bi nga xamante ne rek daal dina koy joxe nekk na leçon bu mokkal nekk na leçon boo xamante ne rek leçon bu siwle comme nañ koy waxee Sonko teggil sa tànk moi je dis président teggil sa tànk mu nekk nag mbir moo xamante ne kenn ko ci nekk rek jamono ji yaa ngi cay commentaire waaye nag ginnaaw bu ñu gisee ne moom ci jëmmi boppam pare na pour déglu waaye nag fexe lépp loo xamante ne rek doléance te askan wi yitteeku mu daldi cee ut ak safara ne nag li ñeel diplomatie bi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy commencé ñeel nag yenn ci assurance yi nga xamante ne am na ko ak nomination professionnelle Abdoulaye Bathily mi nga xamante ne rek parcours am ci wàllum politique daal dinay riche lool jaaree ko ci académie diplomatique comme envoyé spécial nekk na mbir moo xamante ni rek bu mu inspiré la lu ñeel nag xëyum ndaw ñi ak lu ñeel njàng mi ak njàngale mi ñu ngi ci bëgg rek ab formation de qualité fexe rek ba ñoŋal alam bi mu nekk secteur privé national boo xamante ne rek war nañ cee indil xel ci mbir mu nu mel nag ne daal ma ngay félicité waat bu baax nag presse nationale bi ak conférence de presse bi nga xamante ne rek jot nañ koo jaar waaye nag ma ngay rafetlu bu baax nag kaddu yi nga xamante ne rek tey jii président de la république ak ay àndandooram ñu ngi ko topp mu nekk nag kaddu yu jubbal ak jubbanti bi nga xamante ne rek presse bi ci jëmi boppam dañoo yaakaar ne gouvernement moom ci jëmi boppam rek dafay def déclaration boo xamante ne rek ci premier ministre bi la naam sax li nga xamante ne rek daal nañ koy nemmeeku nag ni ki démb ca boobu conférence de presse mu nekk kaddu yu rafet yoo xamante ne rek dafa jaajëfal bu baax presse nationale bi loolu nag nekk na mbir moo xamante ne rek daal dinay dal xel lu ci des nag ay audience yu ñu war a accordé yenn entreprise yi bu ko defee rek ñu mën a ubbi suñu xol ubbi suñu nopp liggéey mu nekk nag téeméeri fan yoo xamante ne rek lam ca gis ne na daal téeméeri fan yu positif la di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw